لفقد ذلك طريق الحق أهاجك الكلي حال سوخي لفقد ذلك طريق الحق Sëriñ Mbàkke Buso sayxu suyuuxi kaasiful kuraabi aljadawiyu limil mbusuubi xarmil xuruun aylami soodaan بحر البوار مورد الزمان هو الطويل الباري في الفنون وصاحب الشرف في العيون أبكي على دعامة المصاب أسيخ مبكي بوسو ذي الحروب خرول لين مدل مسياتي بحر العلوم صاحب الآيات ما جوي في سانغو مبكي عن مصاب ndayo ca Mbàkke baay baraw mbusoobe way jooy le leen ma nañ li faati balla way jooy le leen ma waaju xam ja Yàlla way jooy le leen ma sibtu balaay saa way man njame naj lu xabsa fu may jëleeti géej gu fees guy duusu te dàq suukër dàq lem cay buusu fu may jëleeti ku ma waar ci Yàlla te di ma dénk di ma naab ci Yàlla fu may jëleeti ku ma jox ab dénk indal ma ay jawaab te dil ma dank diglul ma wax la lëf ci ay jaraaram yoo xam ni tuuti laa ci xam bu leen yéem Sëriñ Mbàkke Buso Sëriñ Mbàkke Buso Sëriñ Mbàkke Buso na ñépp def li ñu màggal Sëriñ Mbàkke Buso borom Gédé mbër mu nëbb la jàpp daayiram nëbbi ko baatinam du siiwal ay mbiram du dox di woote ka gëroo maqaama ba muy xaleel la teela man iqaama du faale xar baax Sëriñ Mbàkke soxlawul karaama naka mu jóg soobu ci listixaama sàmmoog ragal Yàlla te du duniyaa moo di donoom musula jëf yu bon yaa sujoodi alxuraan sujoodi julli moo tax jëhëm ba daar ba leer ga jolli jàngal na waa këram ba kenn du jeng sang seng këram defar na jàkkay seng dem jàkka jaaka taxanu duwoote musula fay faat musula tiin duute ajina makkata ajaale doomam di tuddu mawlaaya sariifun alim du denc ay dërëm wala yi dinaaru yewi naari góor watam du gaaru Sëriñ Mbàkke Buso hadiisi Yonent ak durus Quraana moo di waxam ak xam ne mbuuti maana du jëw du jëwlu jafa moom day waare tey jaaji kenn du ko jajoo ka xaare ku faatu moo lay tagge fiiri jaali sang la julee la jaale miraas la sàkkal la sarax ñaanal la ramu la jàlle la sëreet jiital la ba walla Sayxu Bamba fil jinaan nga ni fa guus mu del si kii di waane sàmm na cër ya
musu ñoo def lu xaraam sang jigéen ña wulli góor ña bañu raam du lekk ak muslimin fi diini maalul yatim du ko laal fil xiini Sëriñ Mbàkke Buso jirim yi ak miskin yi ak ñi baayo moo gàddu woon sirm ya moo ko baayo kum yar nga nooya nooy ba mel ni aw der kum yor nga mokka mokk mel ni aw der kum jur da ngay lewet ba mel ni am xar te juba jub koccu ba mel ni meetar te gàttu làmmiñ te lewet am diine te barib xam-xam jooja waay du cuune du lekka woor ak tëju ka naafila la daa saxoo mbaa muy tëral ay masala taalif na ay téere xamal nay foore seexal na ay murit te daana fiire moo manu ganam du xiif bay xaare cere leeg taalaale lañ daan reere daana joxey fas ak malaak ak daamina ku weddi lii nga laaj ko soxna muumina doomi Sëriñ Tuuba doomi Sëriñ Tuuba doomi Sëriñ Tuuba jësangub kër ga kenn mënte xam lay dara jaam fa góor ga déglul ma wax la fa mu jaar ci daayir lu tuuti laa ci xam ne xew ma saa mbir ci ama ashrafin la ñëw ci duniya nee leen sunuy nopp bi duni sunyaa moo di atam junne ki ñaari téeméer ak juróom ñett ak fukk ak benn ki weer moo ma ko doon xibaar fa Daarul Muxti keroog ba may marsiya waaye muxti baayam da koo dalal ci bismillaahi bam fer mu jébbal ko sëriñ lillaahi sëriñ Mamar soxna ma sant Mbàkke te ndey ja sant Sekk yor na Mbàkke yor na sëriñ Mbàkke fa réewum Saalum jàngal ko alxuraan mu raw ay aalim ba mu taree ba tollu saaru taaha Cheikh Bamba ñëw fu am ni ko am nga jaaha giseeg sëriñ Mbàkke siyaare baayam te xam ni Bamba baayam ay ndi jaayam Cheikh Bamba am na fa ñetti fan dem Poroxaan siyaare yaayam géej ga fees bay wala ngaan dellu si xëy tàggu sëriñ mu soobe ngir bëgg a dellu si bawal bañ tuubi mu ni ko tàggu jël sëriñ Maxtaar Si door a rañaan dellu bawal moo lay sa ba daam ñëwee tàggoog sëriñ Muxtaaru mu ni ko Bamba yaay donoy Muxtaaru yëgal ni yaay donoy Rasulullaahi yaay rammu xarnu bi fi nun billaay ma nga naan ko gis naa la ngay bëgg a siyaare Makka ak tay bata waaye saxal fa Mbàkke ma nga naan ko gis naa la ngay bëgg ni roog Sufiyanke mel ni Uwaysin waaye toogal Mbàkke ma nga naan ko gis naa la ngay bëgg ni roog bi baani Gànnaar nga jëm waaye yoral soodaani ma nga naan ko gis naa la ngay bëgg a dem ak sa mbuur ji ngir bañ a feeñ waaye yoral njaboot yi Sëriñ Tuuba xutbu zamaani nga yoral bi xarnu fonkal Sëriñ Mbàkke te fonku cerno xawsu zamaani nga di xadmul awliyaa di xaadimu rasuuli xayril anbiyaa